bismillah. kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellusiwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul Qur'an comme ni ñu ko baaxoo defee jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala ñu ngi ak yéen ci suratul maida toll ci suñu numéro 21 bu ñaar fukkeelu dars bi ak benn ñu toll itam ci suñu aaya 62 toll fi nga xam ne fi la sun boroom subhaanahu wa taala di waxe na wa isaa jaa'ukum qaalu aamanna wa qad daxalu bil kufri wa hum qad xaraju bihi wallahu a'lamu bima kaanu yaktumun. wax na dëgg. sunu boroom subhaanahu wa taala mooy leeral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak julli ñi di leen wax yahud yooyu nga xam ne dañ doon feeñal ak dugg ci lislaam te fekk booba du dëgg ci ñoom ay pexe rekk la woon. ñu tànnoon ñenn ci seen biir ñoo xam ne sax am nañu xam-xam ay boroomi xam-xam lañ ci ñoom ñu ne na ngeen di def pexe mooy ànd rek dajaloo mel ne ku wan yonent bi ne ko dañuy dugg ci li nga woote muy lislaam waaye bu ngeen ko defee diir bu gàtt rek da ngeen di génnaat wane na su ko defee loolu dana lëjal xelum ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci seen biir te xamuñu ndax booba lu bari ci arab yi ñoom mënuñu woon a bind ak jàng ak yooyu kiitoon ci ñoom loolu ñoom miinoon nañ ci yahud yi xam ne ñoom ñooy ahlu kitaab ñooy ñi nga xam ne amoon nañ ay téere yu bàyyi ko asamaan amoon yonente su ko defee ñoom ñi nga xam ne jàpp nañ ne ñu xam wàllu diine lañ suñ duggee ci lislaam diir bu gàtt rek ñu génnaat su boobaa julli ñi danañu sikk sàkk ndax danañ ñii kat ñoom ñooy ahlu kitaab ñoo xam wàllu téere yi fi jaaroon ak yooyu comme ñoom ñoo dugg ci diine ji nii daal di génnaat rek ñàkkul ne am na luñ ci xam loo xam ne ñun xamuñ ko ndax ñoom ñooy boromi xam-xam su ko defee loolu mën a indi ci julli ñi ñuy sikk sàkk li ñu nekk ndax dañuy jàpp ne ñoom kat ginnaaw ñooy boroomi xam-xam yi xamoon téere yu njëkk ya buñ dugg see jekki-jekki génnaan yi wane ne mbir mi doy leen teguwul ci yoon kon loolu boo moytuwul mbir nga ci moo xam ne ñun ñoo ko umpale rek mat naa xool. wax na ko ci beneen aaya boo xam ne gën na caa leer sax ndax wa qaala taifatu min ahlil kitaab lenn ci ahlul kitaab yi ñoo ne woon aminu billasi unsila ala allasina amanu wajha nahar waaye wakfuru axirahu laallahum yarjiun te ñëwoon aminu na ngeen gëm billasi ci la nga xam ne unsila ala allasina amanu wàcc nañ ko ci ñi gëm yàlla muy alxuraan jooju wane leen ne rek diine dëgg la ngeen tàbbi ci biir wajha nahar ci wàllu bëccëg gi rek waaw waaye wakfuru na ngeen weddiwaat nag aaxiruhu ci mujjantal gi laallahum kon xañ na ñoom yarjiun nañu dellu ginnaaw da ngeen daal mel ne ku dugg rek ci diine ji diir bu gàtt rek ngeen rocc ko at génn ne yéen kat diine ji gis leen ci lu leen doy su ko defee loolu dana indi jiixi jaaxa ci xelum ña ca nekk te xamuñu wàllu téere fi jaaroon ak yu mel noonu loolu nag la suñ borom di xibaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nan ko wa isaa jaa'akum dem dikkal nañu leen xaalu dañuy wax ne aman naa gëm nañu te fekk waxat daxaloo tàbbi nañu bil kufri ànd ak kéefër biñ naan leen gëm nañ diine lislaam ji tàbbi nañ ci diine ji booba nee na déedéet booba ba tey kéefër moo nekk ci seen xol waaw lim baax naan yaquluna bi afwaahihim maa laysa fi qulubihim day doon lu ñuy wax ci seen gémmiñ te nekkul ci seen xol moo tax mu ne waxum qad xaraju bihi waxum mbir moom ñoom it loolee waxum ñoom qad xaraju génn nañ bihi ànd ak kéefër googu ba tey ne ko ñoom biñ naan ay jullit lañ ci dugg si ci lislaam booba du ñu ay jullit loolu lu ñu wax ci seen làmmiñ rekk la booba kéefër lañ tàbbisee ci biir moom la ñu génnee itam kon mooy bi ñu ñëw amuñu woon ngëm waaw loolu mooy li ma wax léegi ne dañoo wax rek ne aminu billasi unsila ala allasina amanu wajha nahar waaye wakfuru axirahu laallahum yarjiun waaw dem leen rek ngeen wax ne gëm ngeen lañ wàccee ci jullit ñi mooy alxuraan
gëm géntam dikku yonent bi ak yooyu waaye diir su gàtt rek na ngeen daal di rocc ko waat ngir yàq xel ña ca nekk. suñ borom ne ko loolu rek mooy leen laloon ci seen xol waaye ñun yàlla xam nañ ko wallahu yàlla aalamu xam na bi maa ci lépp loo xam ne kaanu nekkoon nañ yàkkatu mën a di ko nëbb. waaw wallahu yàlla aalamu moo gën a xam bi maa ci lépp loo xam ne kaanu nekkoon nañ yàkkatu mën di ko nëbb nee lañ doon nëbb ci seen xol lépp loolu moom suñ borom xam na ko te xam na ni itam lii rek moo nekkoon ci seen xol. di ko wàññi rek ahlul kitaab lu bari ci ñoom noonu la ñu mel. wa tara da nga gis kasiiran lu bari minhum ci ñoom yu saari'un ñuy gaawantu fil ismi jëm ci jëfi bàkkaar wala udwaani akuk noonoo wa aklihim ak seenuk lekk ashota ger la bii sa ñaaw na la bii sa bon na maa la nga xam ne kaanu nekk nañ yaamalu na di ko jëf. ne ko ñoom noonu lañ mel lu bari ci ñoom da nga leen gis ñu njëkkanti jëm ci jëfi bàkkaar wala udwaani akuk noonoo mooy loolu bari na ci yahudi lool luñ daan jëfandikoo alal ju araam ju liwut daa nañ ko def ci wàllu ay bor daa nañ ko def ci wàllu commerce bi ñuy def. waaw jëfandikoo alal ju liwut ci nax nit ak noonoo gu nekk ci seen diggante ci bañante. waaw moo tax mu ne yu saari wax ne dañuy njëkkante fil ismi ci jëfi bàkkaar. waaw loolu nag moom boo ko wàccee ci suñ jamono ji ba léegi da nga koy gis lu bari tàbbal nañ ci julli ñi ñu ciy dox te fekk du seeni jëf. xeeti loterie yu bari yi ngay gis ay Lonase ak loterie yu bari ba de wàcc na ba ci maanaam télévision yi sax daanaka léegi da ci am ay gis ñu jekki-jekki naan ku woote nangam da nga gañe nangam fekk woote yooyu ngeen di woote maanaam am na luñ ciy am xaalis lay doon boo xam ne ca la ñuy comp rek jox ñañ wax ne ñoo gañe. waaw nga xam ne carte dong la dañuy dem léegi ba dugal la ci yow loo xam ne sax doo xam ne lii aayul te fekk bàkkaar dong lay jur yu saari'una fil ismi. waaw ak li ñuy wax PMI nga xam ne ay fas lay doon yu course defe naa am yuñ cay teg yooyu yëpp yi ci bare rek soo ko xoolee na muy tëdd du dëppag ne ko lislaam diglee. waaw lislaam moom la mu daganaloon ci lu mel noonu bu dee lu mel ne ay course ku raw ak yooyu lislaam moom lam ca daganal mooy kenn mën naa jóge fee ñëw teg loo xam ne moom moo ko teg muy alali boppam ne yéen ñi nag kursu leen ci lii wala def leen lii ku gañe wala ngeen jongante ci lii ku gañe jël ko. waaw nga xam ne mboolem ñiy def mbir mi ñoom teguñu dara seen alal demu ci. waaw seen alal demu ci mi ngi mel ne concours yi ñu def ci wàllu alquran ak yu mel noonu nga xam ne ñooñu teguñu dara nit moo coobare rek jël neexal bu am solo teg ko ni jongante leen ci lii ku raw rek daal koy jël loolu ayul. waaw wala su fekkee maanaam ki teg bi moom daa bokk ci jongante bi itam moom da cay bokk waaye bu keneen rawee da koy jël loolu mën naa nekk mën ngaa yëkkati dara teg ko. waaw woo kenn ne ko maa yow nañ jongante ci lii soo ma rawee jël ko nga xam ne ki nga ko séqal moom tegul dara yow rek yaa teg te bu la rawee itam daf koy jël. waaw te ci sariya sax dañ naan yow boo ko rawee doo ko jël du dellu siwaat ci yow dañ koy joxe waaye du dellu siwaat ci yow mi ko tegoon te ki nga demal moom bu rawee da koy mën a jël. waaw waaye nag loo xam ne kenn ku ne jël nañ sa dara ba nga wootee téléphone rek am na luñ jël ci yow. waaw appel boobu nga woote am na ñoom xam nañ koy toppe ba mu doon dara ci ñoom xaalis lay doon su ko defee dara yooyu nag ca la ñu mujj comp rek jox ñetti nit ak ñeent ne gañe nañ la ca des sax ñoom la jëm. ñoom noonu la ñu mel dañoo yàgg ci yooyu lool. wa tara kasira minhum yusaarixuna fil ismi wal udwaan wa aklihim su'ta labisa ma kaanu yaamaluun muy ahlul kitaab ba ci sax nasaraani ñoom itam yahudi ak nasaraani yëpp yonent Yàlla Isaa boobu muy door dem Jérusalem ci baytul maqdis noonu la def dafa fekk ñu fees fa dell ci jàkka ja teg seeni taabal ñii di carte ñii di def yu bari ci yoo xam ne wàllu carte la ci xeet yu xeete la ci wàllu xaalis dina xaate rek. waaw nit mën a indi xaalisam teg bu jóg day faxasu du yóbbu dara ci anam yu yokk la injil digle woon nga xam ne daa dikk di salfaañi seen taabal yi di leen tere di leen waar waaye dara
ñoom dañoo tàmm yu mel noonu moo tax ñoom ñëpp ci ay nax lañu nekk même bu dul carte sax bépp xeetu jëflante buñ tëral rek ñu ngi ciy tëral xool nuñ naxe nit ki loolu suñ Moustapha Saliou na ko yàlla dolli tawfeex li mu waxoon ne dañ lay jàngal nooy naxe nit ki te doo xam ne nax nga ko waaw luñ jëflante yow rek teg nañ ci nax yoo xam ne ñoom intérêt bu bari bu jëm ci ñoom la boo xam ne yow doo ko yëg ci biir jëflante bi sax doo ko ci gaaw a yëg waaw seen lépp ay nax la waaw moo tax tubaab yi nasaraan yi ak yahud yi daanaka ñoo yem ci yooyu wa tara kasira minhum yusaarixuuna fi l ismi wal udwaan wa aklihim suuta labisa ma kaanu yacmaluun jàll wax nag ne lawlaa yanhaahum rabbaaniyuun wal axbaaru an qawlihim al isma wa aklihim suuta labisa ma kaanu yasnaun lawlaa yanhaahum ana lu teewoon mu tere leen ar rabbaaniyuun ya seen boroom xam-xam ya wal axbaaru ak fóore ya xan qawlihim wali seen wax jooju ñuy wax te lépp al isma di bàkkaar wa aklihim suuta ak lekk yi lekk alal ju léwut daana la bi sa bon na maana la nga xam ne kaanu nekk nañ yasnauna di ko jëf wax ju mata bàyyi xel mi ngi nii suñ borom nee na ana lu teewoon seen borom xam-xam yi tere leen rabbaani yoon yi mooy ña nga xam ne ñoo xam diine ja te góor-góorlu ca bañ jàpp ne lay ak njub lépp ma nga ca ñoom mu ne ñooñu lu teewoon ñu tere leen bañ xamee ne loolu ñuy def tawraat digliwu ko wala injil digliwu ko ana lu tee ñu tere leen bu dul rabbaani yoon itam ana axbaar yi ana fóore yi borom xam-xam ya rabbaani yoon yi mooy ña nga xam ne dañoo dund diine ja nga xam ne bu doon fii dañ leen tudde ay suyuqu tarbiya sëriñ sa ñu yore ngàbb leer ga bu dee axbaar yi ñooy fóore yi nga ne ulama u sharia masalan waaw ana lu tee ñu tere leen bañ nekkee ci ñaawtee foofu di dox ci bàkkaar ak dunde alal ju lewut lawlaa yanhaahum rabbaaniyuun wal axbaaru ana lu tee seen sëriñ sa ak seen boroomi xam-xam ya tere leen loolu nag lislaam war na ko bàyyi xel bu baax bari na loolu lu julli ñi nekk ci luñ wërte ne waaye lu bari ci borom xam-xam yi dañ cey noppi waaw jàpp ne rek xañ na wax nañ wax fajul dara ñu noppi déedéet wax ji moom li fekk kii jëfe ngi jëf rek yow mi wax ginnaaw tolloo ci man koo faj ci jëf ne ñoom itam nga toll ci wax bañ a bàyyi waaw xam ne munta ñàkk li fekk kii jëfe ngi jëf te mënoo ko faje ay jëf ne moom nga faje ko danoosi ko ba ñëpp xam ne lii ñuy def du dëgg du njub du li yàlla soxla suñ borom it dana xam ne wàccoo nga ak ñoom foofu nga mën a yem bépp borom xam-xam bu noppi ci lu mu war a wax te waxoo kat bu ëllëgee suñ borom mën na ko lijjanteeg moom ndax dañ na ulamaa yi ñoo fi wuutu yonente yi te yàlla li mu wax bu ëllëgee dana laaj maanaam ñi yonente yi mu yónni woon ñi nga xam ne ñoom la yónni woon ci jaam ñi dana leen laaj ni muy laaje ñi nga xam ne ñoom la yónni woon ci ñoom maanaam fala nasalanna allasina ursila ilayhim wala nasalanna al mursalin fala nasalanna alladina ursila ilayhim jaam ñi nga xam ne yàlla yónni na yonente ci ñoom dana leen laaj nu ngeen def ak sama ndaw li ma yónni woon ci yéen waaye itam nag wala nasalanna al mursalin danañu laajit mursalin yi ñu yónni woon danañ leen laaj waaw kon ulamaaw yi yonent yi bàyyee lañu ŋàbboon ñooñu itam lay seen rôle buñ ko deful ëllëg suñ borom dana leen ko laaj dëggug suñ borom gi kenn wuru ci ragal kenn wala yaxaafuna lawmata laa'imin ji njàngoon léegi ci ginnaaw rek suñ borom jàllaat ci laneen it loo xam ne ñoom yahudi ñoo ko doon wax wa qaalatil yahudu yadullahi maglulatun gullat aydihim wa lu'inu bima qaalu bal yadaahu mabsutataani yunfiqu kayfa yashaa waxaalat wax na al yahudu yahudi ne yaddullahi maxlula loxol yàlla dañ koo ngëx yaddullahi loxol suñ borom maxlulatun lu ñu ngëx la mooy yàlla daal dafa nay loxom dafa mel ne lu mu bang ci loosom rek waaw dafa mel ne ku mënoote ay loxom ba mënta tàlli yahudi ñooy wax loolu yàlla nee nañ suñ borom loxom daa banku daa nay du joxe waaw mu ne nag xulla tey diihim xulla ngëxeef na ay diihim seeni loxo waaw mooy yàlla na yàlla ngëx seeni loxo rek te loolu bu dee yàllaa koy wax du ñaan moom loolu lu am lay doon
waaw xullat aydihim ñoom day ñoom ñooñu la ñuy mënoote seeni loxo waaw wal yemuñ ci waaye wallu aynoo te rëbboof leen itam waaw waaw wallu aynoo la wax te rëbbeef leen kon yàlla ak malaayika yi wallu aynoo te rëbboof leen bi ma ci sababu si li nga xam ne xaaloo wax nañ ko dina ñooñi la yàlla ngëx seeni loxo te ñooñi it yàlla rëbb na leen malaayika yi rëbb nañu leen bal yaddaahu mabsuutataani daane bal li am dëgg-dëgg kay yàlla moom yaddaahu ñaari loxoom mabsuutataani lu ñu tàllal la nee na loxol suñ borom moom tàlli na bankuwul déedéet dafa tolloo kay dundale gi da koy teg ci kaw nu mu ko soobee rek yunfiqu kayfa yasha yunfiqu day dundale kayfa yasha ni mu ko soobee waaye aju ko ci yow li nga njort wala li nga jàppale moo war a am suñ borom léeg-léeg mu jox nit lu baree bari mën a jox nit lu tuutee tuuti fekk nag risque da dul alal rek yàlla lim yorta di ko xéewale ay jaamam du alal rek kee mën na koo jox alal fekk xañ na ko yeneen yu bari kee mu xañ ko alal te fekk jox na ko yeneen yu baree bari te yàlla lim yor lépp di ko joxe dara la ci jaam moomul dara doonu ci loo xam ne jaamit da ko war a am far xéewlu yàlla lay doon rek mu xéewale ko ñee jox na leen ay bët xañ leen ay loxo ñuy raam ñee ña ngay dox amuñuy bët ñu leen di wommat ñii am nañ loxo am tànk am cër yëpp waaye amuñum xel ñii ànd ak xel amuñu dara ñee mu jox leen lii ñee mu jox leen lii suñ borom moom lu mu doon lu muy jox jaam rek wërsëg la ci jaam waaye du force du moomeel kenn ku nekk nag ak lam koy jox ak lam koy jox itam na muy toll loolu coobare suñ borom la waaye yàlla moom loxom bankuwul yunfiqu kayfa yasha wala yasidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufran ne ko wala yasidanna wir na ne dana dolli kasiran lu bari minhum ci ñoom ma unzila ilayka lii ñu wàccee ci yow muy alquran min rabbika tam tukkee ci sun borom min rabbika mi ngi tukkee ci sa borom ne ko yow yonent bi na nga xam ne lii ñu wàccee ci yow muy alquran te bàyyi ko ci ñun yàlla lu baree bare ci ñoom dana leen dolli tuxyaanan ak mbewte wa kufran ak weddi xoolal loolu li dikk ngir gindi la nga war caa jële gindiku nga dolli ko ci mbewte ak weddi yàlla kenn mësta gis loolu wala yasidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbik lum leen di dolli tuxyaanan wa kufran wa alqaynaa sànni nañu nag ñun yàlla baynahum seen diggante al adaawata noonoo ga wal baxdaa akuk mbañeel ila yawmil qiyaama waxoon na lu ni mel ci ginnaaw suñ borom nee na loolu sabab na mu sànni ci seen biir ak noonoo ko mbañeel dañuy wax waaye duñ bëggante mukk fu ñu toll rek ña ngay noonoonte ci seen biir ak di dox di bañante ci seen biir ila yawmil qiyaama yàlla wax nag lu dal xel ne kullama awxadu naaran lil xarbi atfaha allah wa yasxawna fi l ardi fasaadan waaye wallahu laa yuhibu al mufsidin kullama aw xadoo saa boo xamee ne taal nañ naaran aw sawara lil xar bi ngir xare at faaha kon fay ko allahu yàlla saa buñ taalee sawaraw xare rek sun borom dana ko fay mooy pexe yu bon yi ñuy nal jëmi ko ci julli ñi lépp rek sun borom moo koy esegal waaw lu bari ci li ñuy naal jëmi ko ci julli ñi ngir lor leen nee na yàlla nee na moo koy nasaxal waaw bu ne sawaraw xare foofu ma jaas la rek waaw donte sax jamono toll na foo xam ne léegi bu ñu waxee sawaraw xare luñ mën a xam la ndax kënu yi ak fital yaa ngi tàkk boobu nag ay kënoo ki fital amutoon waaye boobu bu ñu waxee sawaraw xare rek ñu ngi ci jiblu maanaam xare bu démarré bu tàkk rek ñuy xeex waaw waaye léegi moom ku ne naaran lil xarb it mën na ko wax ci lul sax majaas ndax léegi ni ma ko waxee fital yeeg kënu yi léegi gis nañ ko xare léegi moom sawara lay doon léegi kullama aw xadoo naaran lil xarbi atfaha allah saa boo xamee ne taal lañ sawaraw xare rek yàlla moom dana ko fay waaw wa yasxaw na dutee ñi ngi dox nag fil ard ci suuf fasaadan ci yàq nee na fuñ toll na ñoom yàq kaw suuf rek lañ nekk te wallahu yàlla nag laa yuxibu du bëgg al mufsidina way yàq ñi nee na yàlla mbëggeelam jooyalu ko jëme ci ñi nga xam ne dañuy yàq kaw suuf suñ boroom jàll wax ne walaw anna ahlal kitaab amanu wa taqaw la kafarna anhum sayyi'atihim te kon wala adxalnaahum jannaati nahim
daf ne ahlul kitaab moo xam yahudi ak nasaraan yi ñoom ñëpp suñu maasi woon ci gëm aman noo ñu gëm wa taqu te ñu ragal yàlla nangoo womat kon day la kafar naa ñu jéggal anhum ci ñoom sayyi'aatihim seeni ñaawteef wala daxalnaahum te kon danañu leen tàbbal jannaati naim ci aljanay xéewal dina muy yahudi muy nasaraani day suñ nangoo woon wëlbatiku gëm nangu diine lislaam xam ne yàlla la yónni ci dëgg njub ñu fekk si la kon day ñun yàlla danañu leen jéggal seeni ñaawteef te danañ leen tàbbal aljanna kon yërmande yi suñ borom jamono bu nekk teg na ko ci kanamu jaam bi dafa mel ne jaam bi mooy tànn jël ko wala bàyyi ko rek walaw annahum aqamu tawrat wal injil wa ma unzila ilayhim min rabbihim kon la akaloo min fawqihim wa min taxti arjulihim minhum ummatun muqtasidatun waaye wa kasirun minhum saa ma yaamaluun wax na dëgg suñ borom jàllaat wax ne walaw annahum bu fekkoon ne ñoom aqaamu tawrata wal injil muy yahudi ak nasaraan yi bu fekkoon ne taxawal nañ injil ak tawraat ci gëm ko ak jëfe ko ca lam andi lépp te su ne bu téye tawraat ak injil gëm ko jëfe ko ca lam andi lépp da ngay fekk kon gëm yonent bi ci biir loola ndax dikk na ca tawraat suñ borom subhaanahu wa taala xam la ci mbirum yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wane ci ak dikkam ak joxoñ ko ngir ñu topp ko dajeeg moom bu dee ca injil noonu egg na ci tudd sax turam ne ismuhu ahmad juñu ko xam la it ne bu dikkee ko ñu war a topp la mu ne ñoom bu ñu jëfe woon dëgg-dëgg tawraat ñoom nasaraani ñoom yahudi wala injil yi wala nasaraani jëfe dëgg-dëgg injil kon loola moo leen yóbbu ci danañ nangul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yàllaa ko yónni te danañ ko gëm loolu moo tax ma teg ci wa maa unzila ilayhim mooy lii ñu wàccee ci ñoom ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ñëwee suñu borom daf ko yónni kaafatan linnaas maanaam ci nit ñëpp la ko yónni nga xam ne yahud yi ak nasaraan yi tekkiwul ne yahud daa war a des ca tawraat tekkiwul ne it nasaraan daa war a des ca injil déedéet suñu borom li mu leen sant mooy ñu quitté bàyyi loolu lépp ñëw ci diine lislaam te xam ne ki yónni woon Muusa ak Xiisa moo yónni Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mu ne suñ gëmoon tawraat ba ak injil dëgg-dëgg kon danañu gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax ma nga ci biir téere yi Abdullah ibn Salaam nga xam ne yahud la woon wax naa ba tàyyi ne wax na ne moom bi mu gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko leere woon naññ ne mooy kin jàngoon ci seen téere yi léerewu ko ni sax ndax moo jur ay doomi boppam wala déet waaw ndax da daan wax ne jigéen ñi bu ñu wiitee mën nañoo def leen neex sama doomi bopp yi sax man na maa jàpp ne maa leen jur te fekk waaye nee na Muhammad moom ni ma leere woon ne moom lañ jàng ci tawraat jéggi na dayoo te loolu am ci injil itam kon loolu mooy Abdullah ibn Salaam nga ci joxe exemple ku gëm dëgg-dëgg tawraat te fas ko yéene jëfe ci lépp lu mu digle da nga gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que joxoñ na la ko bu dee ahlul injil tam noonu moo tax bu ne buñ nangoon a taxaw ci àttey tawraat ak injil dëgg-dëgg kon loolu da leen yóbbu ci gëm lii ñu wàccee ci yow wa ma unzila ilayhim kon lii yàlla andi te andi ko ci ñëpp danañ ko gëm min rabbihim mu bawoo ci seen borom te kon day suñ borom dana leen jox ci xéewal loo xam ne dana jéggi dayoo nee na kon la akaloo danañu lekk min fawqihim ci seen kaw wa min taxtihim ak ci seen roni tànk wa min taxti arjulihim ak ci seen roni tànk yàlla dana leen xéewali asamaan mooy taw bi dana di wàcc di génne gàncax ñuy dundi waaye suñ borom dana leen jox xéewali biir suuf nag mooy mbell yi ci suuf or beeg jamaa beeg pétrole beeg gaz beeg yi ci aju yooyu yëpp te doomu aadama di ko jariñoo kon da ngeen jot xéewali asamaan jot xéewali biir suuf si waaw la akaloo min fawqihim wa min taxti arjulihim la akaloo da ngeen lekk min fawqihim ci seen kaw muy taw bi ak gàncax gi muy génnee waaye wa min taxti arjulihim nag yëmut ci lii sax mu ne minhum am na ci ñoom nag ummatun mbooloo moo xam ne muqtasidatun way jub lañ mooy way gëm lañ muqtasida mooy ñu mel ne Abdullah ibn Salaam ak ñu ni mel ñi nga xam ne moom la ñuy doon yahud teewul nangu nañu lislaam waaye wa kasiiru minhum lu bari ci ñoom rek saa ñaaw na maa la nga xam ne yaamaloona doon nañ ko jëf te loolu mooy ñu mel ne Kaab ibnul Ashraf ak i moroomam mooy ñi nga xam ne dañoo doon ay yahud ba noppi xam le xew ñee nekk muqtasida doon nit ñu jub daal di nangoo gëm xam ne lii mooy dëgg mooy njub ñee nag xam ba noppi daal di bañ moo tax mu nekk wa kasiiru minhum saa maa yaamaloon toll nañ fi ñu war a yëkkatee jotaay bi incha allahu taala danañ ci dellu siwaat ak yéen waa kay jërë ngeen jëf